Assalamualaikum warahmatullah. ñi ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di des ak yéen seen seet bi ñuy wax Xayrul Wara TV. ñi ngi woon ci téere bi ñuy wax Nuurul Yaqiin di jàngale ci jaar-jaar Seydina Muhammad alayhi salaam. leçon tey bi nag li ñuy wax hadisul ifki mooy wax ji nit ñi waxoon am ñu ko wax sosal sunu yaay Aïsa tuumaal ko ci loo xam ne ña ko doon wax ci njort bu ñaaw lañ ko teg waaye dara leeru leen ci borom bi tabaraka taala ñëw setal ko waaye avant mu koy setal nag nekkoon na lu metti lool nag ci diggante bi ni mu xaw a yàggee lépp naafeq yi ñoo koy sooke mu ne wahiya ci hadiis ifki lañ nekk wahiya ci buntu juróomeel bi ci atu juróomeel bi ci la loolu xew yonent bi alayhi salaam gàddaayee ci atu juróomeel ba ci la loolu xew nee na wahiya xew-xew bi afdau min al ula moo gën a bon sax bu njëkk ba ci Abdullah ibnu Ubay loola moo waxoon naan buñ dee Madina waa Madina danañu génne muhaajiroon yi seetal lii rek wa ajlabu min halil masaib bii moo gën a ñoddi ay musiba bii nii mooy lan wahiya ramyu Aïsata tuumaal gi ñu tuumaaloon sayyidatuna Aïsa ma as-siddiqati ku dëgg ko kee di zawji rasulillahi di soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bil ifki ñu sosal ko tuumaal ko loo xam ne ña ko doon wax dara leeru leen ci loolu ci njort lañ ko teg fa taxamuha ñu tuumaal ko bi Safwaan ibn al-Mu'attal ku ñu wax Safwaan ibn al-Mu'attal as-Silmi bokk ci giir Silmi wa zalika loolu mooy annahum ñoom lama dana ba ñu jege ba ñu jihaade ba ñibbisi ba jege min al madinati madina azana dafa joxe woon déggal moom alayhi salaam laylatu benn guddi bi rahili bi noppaloo tuuti ci kanam ñu ne nañ dem wa kaane nekkoon na sayyidatu Aïsa xat madda dafa demoon li xada ay xaajata pour faj aajoom xataa jaawasat mu romb al jay sa arme bi fiñ placé woon doon faj aajoom ci àll bi falama xadat sa'naha ba mu fajee aajoom nag pour mu ñëw aqbalat mu jëm si ila rahliha ci dal bi fa lamasat mu làmbu sadraha dënnam fi izan rek ndekete aqdu laha benn caqam ba xam ne min jes ay zifaar ci peru bu ñuy wax zifaar ci peru zifaar bu seer xadin xataa ndeket dagg na xam nga foofu àll dëgg yi muy romb ak garab yi pour seet fu mu fajo aajo ndek yooyu lonk nañ caq bi dagg te yëgu ko ba mu ñëwee ba wàññeeku ba jublu si dal bi la xool ndax gisul caq bi mu laa mu dënnam gisul caq bi farajaan mu wàññeeku waat tal tamit su di seeti iqdaa caqam boobu fa habasaha mu xaw faa yàgg daal di koy tey ibtigha'uhu wër gim doon wër caq bi xam ne dafay lonk ci bant yi garab yi muy romb noonu fa aqbala daal di ñëw nag arraxtu kuréel bi nga xam ne allazina bi nga xam ne kaanoo nekkoon nañu raxiluha ñoo doon toppatoo affaire tukkeem bu yéeg ñu yéegal ko ci tegu jégaa jëlam ci gileemam bu wàcc ñu wàcce teggi ñu ñëw faxtamalo ñu sëf xaw da jaxaat tegu jëlaa jël boobu nga xam dañ koy muur mu mel ni pantre néeg su ndaw lay doon moom la ñuy teg ci kaw gileem bi ci kaw teggi takk ko ñu yëkkate ko zaani na ñu jort ne annaha naka Aïsa fii mi ngi ci biir teggi lu tax li ane ni saa parce que jigéen ñi kon na nekkoon nañ isaaka jamono booba xifaafan di ñu oyof lam yaxsahu na muur leen allahmu seen amuñu woon yaram dañu oyofoon falam yastankir alxawmu ñoom ñu doon yëkkati teggi jaaxalu leen na xifatal xawda ji jaaxle wuñ ci oyofu teggi parce que ñu ngi jàppoon ni jigéen ñi ñu oyof lañ duñ yëg benn poids sax bu ñuy yéegal teggi parce que wakaana nekkoon na Aïsatu jaariyatan hadisata sinni boobu xale bu jigéen bu ndaw la fa jaat mu ñëw nag manzila jaysi mu ñëw ci fii arme bi daloon baada an wajadat ginnaaw ba mu turwee mu daal di gis nag iqdaa caq ba wër na caq ba gis ko ndeke dafa lonk woon ci ay
ci ay kii dig ci yoon bi ni mu lëndëmee noonu waaye mujj na gis caq bu mu ñëwee nag fekk walaysa bil manzili fekkul ca dal ba daa in koy woote wala mujibun wala kuy wuyu c'est-à-dire fekk na gaa yi laxas yonent bi alayhi salaam fekk jox ne ndigal ñu daal di yëg sëf gilem yi ñu daal di départ fa ba mu ñëwee gisul kenn te départ nañ nu muy def mu jaaxle toog fa xalabatha ndeysaan daal koy not ay naxa ñaari bëtam fa naamat mu nelaw toog na toog gisul kenn mu jaaxle mu nelaw fekk wa kaana nekkoon na lisi ki nga xam ne yisir moo daan dox wara al jeesiti ginnaaw armée bi yetta faqadu doon nemmeeku daa iaho ku réer Safwaan ibnu Mu'attal la xam nga arab ñoom buñu mesantu am na ay jàmbaar yoo xam ni léegi ñu daw seen naaru góor jiitu armée bi ci kanam pour xool mbaa est-ce que amuñu leen di dogale ñoom dañu nekk jàmbaar yoo xam ne mën nañoo xeex ak mbooloo léeg-léeg ñu yabal arme ñu dem mu des ginnaaw est-ce que amuñu leen di topp wala bu gisee ku réer mu mën koo gindi wala est-ce que amul ko leen di topp noonu yi toujours jàmbaar yooyu danaa def loolu ku ñu wax Safwaan ibnu Mu'attal ci la bokkoon arab loolu aaday arab la léegi am ku des ci dëkk bi xool dëkk bi balaa noonu ñëw di sàcc waa dëkk bi xale yeeg jigéen ñi léeg-léeg bu ñuy dem day am jàmbaar ñoo xam day jiitu arme bi bu fekkee am na ñu leen bëgg ñu leen di dogale wala mu des ginnaaw yabal leen fekk am na ñu leen di dab léegi nag ba mu ñëwee ci dal bi fa asbax mu daal di agsi moom Safwaan inda manziliha ci dal bi fi arme bi daloon fa arafaha mu gis Aysa toog mu xàmmee ko li annahu kaana nekkoon na raaxa mosoon na koo gis xablal xijaab bi avant jigéen ñi muuru daan na ko gis fastarja mu wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un moom Aysa ni mu fekk mu ni ñum kese moom kese fi arme bi daloon arme bi dem loolu moo ko jeexal mu wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un gis nga fastayqaza daal di yeewu moom Aysa bistirjaa'ihi baatu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un bi Safwaan wax moo ko yee mu daal di jóg ba satar mu daal di muuru wajaha kanamam bi jël bi ak jàllaabi bi mu soloon fa anaaxa daal di yeesal raaxilatoo gileemam moom Safwaan wa arkabaha mu junj ko ne ko yéegal min xayri an yatakallama saa ñu wax bi kalimatin benn kàddu Aysa waxul Safwaan waxul Safwaan xamee na ko xam ne kii arme bi dañoo dem bàyyi ko erreur la mu yéesag li moom junj ko ne ko waral mu war kenn waxul ñoom ñaar mu continue dem dabi arme bi xattan talaxa mu dem yaxuudu bi haa di ko ommatal araaxilati gilem day ommat gilem gi Aysa min ci kaw xataa wasal ba mu àgg al jaysa ci arme bu mu dab leen wa fekk boobu naasilu ñu nga wàcc li raaxati pour noppalu bi ñu wàccee teggi ñoom ñu campé ne suñu gis Safwaan ñëw Aysa nekk ci kaw gileemu Safwaan ñu ne waaw fa xaamat nag qiyaamatan ahlul ifki ñi nga xam ne ñu ñooy nafiq yi daal di commencé nag am occasion ne voilà ndeke Aysa kon dafa am fu mu làq doon mook Safwaan ba jëgg ji rëcc ko wa xaaloo ñu wax maa xaaloo la ñu wax fi Aysa di ci Aysa wa Safwaan tuumaal leen wala si ki nga xam ne te wala moo méngoo woon nag kibral ifki li gën a màgg ci duur yooyu sosal yi ñu sosal Aysa tuumaal ko mooy Abdullahi ibnu Ubay ibnu Salul naafeq bu mag boobee mu am occasion nag di wax rek di wër di yàq dero Aysa yàq dero Safwaan tuumaal leen lu ne mu wax ko am ñu ànd ak moom wala ma qadima bañ a agsi al madina marita daal feebar Aysatu sëhran weer wa naasu nit ñi yu fii doona ñu ngi waxtaan rek di def ay commentaire fii xawli ahlil ifki ci waxu ñooña déclaré tuumaal leen am ñuy def commentaire ci wax yooyu rek mu nekk heure de jour rek ci fan yooyu koy waxtaane rek
waxi Aysa laa tasuru yëgul bi seen dara pour moom dara xewul wa kaana nekkoon na moom Aysa taarifu da xam fi rasulullah ci yonent bi alayhi salaam riqatan yërmande iza marid bi masaana feebar ni ko yonent bi alayhi salaam daal di yërëmee am ci moom yërmande lool falam yu'tiha waaye joxu ko nasiban benn gëdd minha joxul benn gëdd Aysa fi hadal marad ci feebar bi amul ci moom yërmande bal kaana nekkoon na rek yamuru di romb ala babil hujrati ci buntu néeg Aysa wala yazidu ala xawlihi lan lay wax kayfa xaalukum naka ngeen def du ko wax yaa Aysa noo def naka yaram bi nu ngeen def rek lay wax mais maa mooy loo xam ne jaalaha def na Aysa fii raybin azim mu gën a jaaxle falama naqi hët ba mu tanee moom Aysa xarajan mu génn bés hiya moom Aysa wa ummu Mistah ak yaayu Mistah ibnu Usasata mooy kan ahadi ahlil ifki kenn ci ñi doon sosal Aysa moom Mistah ci la bokk ñu génn li tabarruzi pour dem faj seen aajo xaar jël bu yóoti ci ginnaaw kër yi foofu parce que foofu amul góoloon ay toilettes ñëpp ñu ngi jéggalu ci wax bi histoire la alxuraan àdduna ci li lépp fa asara daal di fakkastal ummu Mistah ci benn xeer fekk xaw na la fii martiha rob bi la joggi mu fakkastalu fa qaal mu ne ta'isa Mistah alkuna te Mistah doomam la de fa qaalat Aysa ne ko bi sama qulti soxna si li nga wax ñaaw na de atu sabbiina rajulan da ngay ŋàññi waajoo xam ne sahida badar moom fekke na badar parce que Mistah fekke na badar fa qaal mu ne ko yaa hëntaahu ay diw ki kooku wax arab de ay diw mooy ayu Aysa awalam tasma'i xanaa déggoo maa xaalu li ñii di wax fa sa'ala daal ko laaj Aysatu an zalik lu ñuy wax fa axbaratha mu solo ko xabaar bi ne ko yow de dina laa tuumaal ci Safwaan guddeeg bëccëg gaa ngi def ay commentaire naafiqi siiwal yàq nañ sa der fas daal mu dolli ko moom Aysa maradan feebar ala maradiha dolli ko ci feebar bam feebaroon wala ma jaaha ba nga xamee ne dikkal na ko moom alayhi salaam dikk na ci moom ka aaditi comme ni mu daan ñëwee rek ne na ngeen def istazanatu daal di ko ñaan ndigal moom Aysa ne ko antu marada dafa bëgg a dem ñu toppatoo ko fii bayti abiha ci kër papaam parce que daal feebar ba léegi baa yeggu ko fa azina la xam nga jox ko ndigal ne ko mën nga dem sa kër papa kon ñu toppatoo la foofu fa saalat ba mu demee mu laaj ummuha yaayam moom Aysa de amma yaqulu naas nit ñi lan la ñuy wax fa qaal mu ne ko yaa bunayyatu ya sama ndoom hawwini alayki mooy il faut nga muñ ki wax na arab la na nga oyofal affaire yi il faut nga muñ il faut nga jëlale il faut nga bàyyi mu jàll fu wallahi maa ngi lay giñal ci yàlla ne la qallama kaanat néew na bu nekkee néew na bu amee imraatun benn jigéen xat li ma lay wax ni noonu la demee de wadi atan imraatun xallama kaan néew na bu nekk imraatun benn jigéen xattu ci liñ miin ci suñ dundu jamono wadi atan di ko rafet inda rajulin mu nekk ci benn boroom këram yuhibbuha bu ko bëgg wala ha moo am dara ay wujj illa aksar na aliha loolu dañ koy amee de fa qaalat Aysa subhanallah moom foogul woon sax loolu wala am nañu koy xalaat mu ne ko awaqat tuhaddisu annaasu bi haza kon nit ñi dañuy waxtaane lii bu bakkat mu jooy moom Aysa tilka laylatu guddi googu lépp hatta asbaha ba bët set laa yarqa'u dalul laha dam'un ronxoñam wala taktahilu tus nga loowul bi naw mi nelaw waxin la nelawul benn yoon ba bët set wa fi xilaali zaalika ci diir bi kaane nekkoon moom alayhi salaam yastasiru doon diisoog kibaara ahli baytihi ñi nga xam ñoo nekk ay mag ci njabootam fii ma yafalu nan la war a def parce que ñu ngi nii tuumaal sama soxna Aysa naafiq yi ak ñenn ñi ngi wër di yàq deram def ay commentaire guddeeg bëccëg Aysa ngi nii feebar nelawatul man yàq nañ sama xel parce que seen wax yi bari na léegi yéen sama njaboot dama leen di laaj seen xalaat
fa qaala lahu usaamatu ibnu zeydin usaama ne ko parce que usaama wax na lu tax li maa yaalamoo ngir la nga xam ne xam na ko men baraa'ata Aïsa moo xam ne ne Aïsa dafa set wicc deful dara ñoo bokk dund xam na ko mu ne ko ëhlëka usaama ne ko téel sa soxna sa Aïsa kii deful dara de wala naalamu alayhim ila xayr moom Aïsa ak njaboot gi mu bokk di njabootu Abubakar xamuñ ci ñoom lu dul mbaax ak yiw wa qaala daal di wax Ali ibn Abi Talib yonent bi alayhi salaam moo ko yar neka lam yudayiq llaahu alayka de xoolal yàlla xatalalul affaire yi ci yow de bëgg laa tënk ci benn soxna rek wa nisaa'u jigéen ñi si waaxa ñeneen ku dul Aysa kasirun bari nañ fi xam nga na def wa sallaajal jaariyat jaama bu jigéen bii mu yar nii laaj ko moom tu saddiq dana la wax dëgg fa daa yonent bi alayhi salaam daal di woo Burayrata mooy kan jaariyata Aysa xale bu jigéen bi nga xam ne Aysa moo ko yar wa qaala laha mu ne ko hal ra'ayti est-ce que mus nga gis min shay'in dara yuriibu ko lu la jaaxal ci sa patron bu jigéen bi di Aysa est-ce que mus nga gis lu la jaaxal ci moom loo wóoluwul fa qaalat xale bu jigéen bi ne ko wala si giñ naa ko ci buur ba nga xam ne ba'asaka moo la yónni bil xaq ci dëgg maa ra'aytu musuma gis alayha ci Aysa sama sang bi amran benn mbir xattu mukk boo xam ne axmisuhu danaa ko ci xeebe musuma gis ci moom lu ma koy xeebe déedéet xayra annaha problème nag mooy moom jaariyatun xale bu jigéen la moom Aysa di ay hadisatu sinni boo xam ne ay atam bariwul léegi nag tanaamu day nelaw sax ana ajinaha bàyyi mooñ gi mu doon mooñ fa taati daal di ñëw addaajuna xar yi fa taakulu ñu lekk ko xale bu jigéen la di léeg-léeg mu commencé mooñ gis moroom yi ñëw mu daw bàyyi fa mooñ ba dégg nga bëy yi ñëw lekk mooñ ba kii de xale yi dafa xamagoon dara loolu rek la fa qaama daal di jóg sallallahu alayhi wa sallam min yawmihi ci bis boobee wa saidi mu yéeg nag al minbar ca minbar ba wal musliman fekk julit yi mu tamoon ñu ngi dajaloo wa qaala mu ne man ya'zuruni kii xool terme arab bi man ya'zuruni min rajulin kan moomu mën a xàllal aw yoon wu mu mën a dali ci kaw koo xam ni xat balaxani xabaar ñëw na ci man ñu ne azaahu lor yi muy lor fi ahli sama soxna di ko waxal lu ñaaw mi ngi jublu ki jiite lee di Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul nafiq mag bi lépp moo ko sooke kan moo mën a xaalal yoon yi am lu preuve yu leer ni dañoo tuumaa sama soxna si lu dul dëgg ma mën a dal ci kawam man ya'zuruni min rajulin qad balaghani azaahu fi ahli fa wallahi ma alimtu man musuma xam xawma ala ahli sama soxna di Aysa illa xayran lu dul lu baax wala xas zakaroo wax nañ nag rajulan benn waay muy Safwaan gee ñu koy tuumaal waa joo xam ne ma alimtu musuma xam ali ci moom illa xayran lu dul lu baax gis ngeen Safwaan wa maa yadxul musul dugg ala ahli ñu seet si sama soxna illa ma'i lu dul maa nga fa amul ak moom benn affaire ku maandu la fa qaal daal di wax Saad ibnu Muaaz ne ko ana man mën naa la xalal yoon wi nga mën a dal ci kaw ki ñëw di xas sa soxna di ko tuumaal waaw léegi bon fa in kaana ana ya rasulullahi a'zuruka minhu fa in kaana fekkee dafa nekk moo waa jooje minal aws bokk ci giir aws gi ma bokk darabtu unuquma dagg doq ki dagg bopp bi léegi wa in kaana mu nekk min ixwaanina bokk suñu mbokk yee di minal xasraj ci giir xasraj amartanaa nga jox ñu ndigal fa faal na amar ko ñu wéel sa ndigal dagg bopp waa jooje fa xam daal di jóg Saad ibnu Ubaada al xasraj bokk ci giir xasraj comme Saad nee na bokkee ci giir xasraj nga joxe ndigal ñu dagg bopp waaje wa qaala mu ne ko kasabta fen nga yow la amrullahi giñ naa ci yàlla nii laa taqtuluhu même bu joxe woon ndigal mu bokk suñ giir xasraj yow doo ko rey wala taqdiru ala qatlihi te mënoo koo rey sax
xam nga ni yow wala kaana bu nekkoon kooka min rahlika bokk sa kuréel maa ahbabta doo bëgg annahu yuqtalu ñu rey ko fa xama daal jóg Usaynu ibnu Hudayri bokk ci gir Xasraj wa qaala mu wax li Saadi ibnu Ubaada nekk kazabt la amrullahi la naqtulannahu danañu ko rey fa innahu kii di wax ni munaafiqun naafiq la tujaadu yow nekk fa innaka nekk yow munaafiq tujaadu lay discuter anil munaafiq naafiq yi ngay défendre yow diggante Aws ak Xasraj commencé xulo wa kaanat xawtu takuna am fitnatun songo baynal Awsi ci diggante gir Aws ak Xasraj lawla anna rasulullah bu duwanti yonent bi alayhi salaam nasal dafa wàcc min fawqil minbar jóge ci minbar bi wa qafaduhumu dalal leen xataa sakana bañu calme bàyyi coow li amma Aïsa nag fa baqit mu continue rek laylata ni ñaari guddi laa yarqaw laha dam'un ronko ñi dalu muy jooy wala taktahilu bi naw mi nelawul tus nga loowul nelaw mooy nelawul wa baynama hiya ba nga xamee ne moom nag maa abawayha mi ngi ci kër ñaari waay juróom xam nga is noonu rek daxala dugg si Annabi alayhi salaam seet si ko foofu ci kër yaayam ak papaam Abubakar ak yaayam fa salama mu nuyoo sama jalas topp mu toog fa xaala ama baadu ginnaaw bi ma leen nuyoo yaa Aïsa fa innahu gis nga li am ta am mooy balaghani anka am na xabaar yu ñëw ci man ñu waxal la ko kaza wa kaza waxal la nangam si diggante Safwaan nangam ak nangam léegi xool dama lay wax fi in kunti boo nekkee bari at ndi ko set di foo dara fa sa yu barri uko Allahu yàlla dana la setal fi in kunti boo nekkee nag almamti bi zanbin yaa def bàkkaar lii lay tumaal dëgg la fastaghfirillah jégalul yàlla wa tuubi ilayhi nga tuub fi innal abda gis nga jaam bi iza'tarahu bu nangoo reconnaître bàkkaaram wa taaba mu tuub rek taaballahu alayhi yàlla da koy jégal fa taxallasat daal di ñiis ci saasa damu Aïsa nag il faut mu wax ndeke affaire bi àgg na fii ronkoñi fer mu jóg wa xaalat mu daal wax li abawayha ñaari waajuram ajiba tontu leen rasulullah yéena ma jur xam ngeen ma tontu leen ko fa qaala Abubakar ak yaayu Aïsa ne wallahi ñu ngi giñ ci yàlla ni ma nadri xamuñ ma naqulu lu ñuy wax fa qaalat Aïsa ne inni man wallahi giñ naa ci yàlla ni laqad alimtu xam naa ne annakum yéen sameetum dégg ngeen hadal xadis wax ji ñu ma waxal xata staxara ba mu sax fii anfusikum seeni xel wa sadaqtum bii te dëggal ngeen ko fa la in xultu lakum bu ma leen waxee ni inni nag man bariun ko set laa defuma dara laatu saddiqooni du ngeen ma dëggal wala inni ataraftu lakum bu ma fekkee dama leen reconnaître nangu leen bi amrin mbir ne man la pour bëgg affaire bi jeex wallahu yaalamu anni minhu bariatun te kat yàlla xam ne man ko set bi ci laa dara laa defut du tee bu ma leen ko waxee la tu saddiqooni da ngeen ma dëggal kon nag yaa ko def te yàlla xam ne defuma dara fa wallahi kon maa ngi giñ ci yàlla ni laa ajidu lii wala ko man awma lu ma leen mën a waxal de masalan pour de leen jox exemple illa aba yusuf xanaa la yonent yàlla yaqooba waxoon rek xaysu xaal ba waxee ne fa sabrun jamilun muñ rek muñ ko rafet wallahu almustaan ala ma tasifun lii de la yonent yàlla yaqooba waxoon muñ rek bañ nekk sa doom ji tili lekk nañ ko nekk ñoo ko sàkkal pexe su ma taxawala toog mu wëlbati ko moom Aysa wan leen ginnaaw wa tajaat mu tëdd ala firaas lalu yaayam tëdd wan leen ginnaaw amatul lu mu wax noppi xam na naqar Abubakar noppi toog yaayam noppi yonent bi alayhi salaam noppi ñu toog walam yazawil rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi avant muy jóg rek majlisu fi mu toogoon rek hatta nazalat alayhi al ayat rek Jibril wàcc indi aay yi ci sóorat Noor ay fukkeel ak benn ba fukkeel ak ñaar borom yi inna lazina gaa yi nga xam ni jaaw ñu indi bil ifki duur sos tuumaal Aïsa tuumaal ko ci diggante ba Safwaan ñooñu osbatun benn mbooloo lañ mën ko bu bokk ci yéen nee nañ ay julit lañ ci yéen lañ bokk laa tax sa boobu yéen ñi deful dara bu leen jort loolu sarran lakum seen musiba la yéen seen yoon nekku ci bal huwa xayrun lakum lu gën ci yéen la sax
parce que dégg ngeen lu jaaduwul ngeen am ci naqar li kulli imrin kenn ku nekk am na minhum ci ñoom ñooñee maktasaba la mu fàngu minal ismi ci bàkkaar wala si ka nga xam nag tawala moom méngoo kibrihu gravité ba mooy Abdullah ibnu Ubay mooy wër di yàq rek mais ni ñoo loxoo am na azabun azimun mbugal mu màgg gis nga borom tëkkoo na ko mbugal mu màgg safara ëllëg xamoon nañ ci nafiq lay dee moom kooku lawla id sami'tu moom borom yi mu ne waaw lu te ba ngeen ko déggee yéen ñuy tuumaal Aysa ci safaan zanna am njort bu rafet al mu'minuna julli di góor yi wal mu'minat ak julli di jigéen yi bi anfusihim ci seeni moroom mooy safaan ak Aysa xayran lu baax ni ñoom xalaatuñ def loolu waxaalu ñu ne haza li ifkun ay sos la ay tuumaalaate la mu binuy fës amul lawla ja'u alayhi lu teewoon ñoom ñu tuumaal Aysa ak safaan ñu indi bi arbaati suhada ñeenti témoin yu ko fekke te leen tuumaal fa illam yaatoo bu fekkee mënuñoo indi bi suhada yi ñeenti témoin fa ulaayka ñooñee indi lay fa yàlla hum alkaasibuun ñooy fenkat yi la ñuy wax dara amu ci dara lu leer amu ci seen njort bu ñaaw rek la ñuy waxee wala la fadlullahi bu dul woon di ngëneelu yàlla aleykum bi mu leen defal wa rahmatu ak yërmande fii dunya wal axira ci àdduna ak alaxira la massakum kon mu laal leen fii ma afatum fii ci li ngeen xuus def ci ay commentaire ci dero Aysa ak safaan azabun azabun mbugal mu màgg waaye yàlla nag rus na yonent bi alayhi salaam du tëb tëb rek indi mbugal alag leen comme ni mu daan def xeetu njëkk yi istalaqawna ba ngeen di jotlante affaire bi alsinatikum seeni lamiñ wa taquluna ngeen di wax bi afwahikum seeni gémiñ maa loo xam ne laysa lakum bihi amul leen ci ilmun benn xam-xam bu leer wa tahsabunahu ngeen jartu ko hayyinan muy lu garawul wa fekk indalaay fa yàlla azimun lu garaw la kay wala la id sami'tu lu tee ba ngeen ko déggee xultum ngeen ni maa yakunu lana jaaduwul ci ñun an natakallam biha ñu koy waxtaane sax subhanaka ak nga sell haza li buhtan ay neen la ay sos la ay nar la ay tuumaataal ay tuumaal la azimun yu garaaw yaay sëg mu ngi leen di waar allahu yàlla de an ta'udu pour ngeen bañ a defaat lu misli lu mel ni abadan mukk seen dund in kuntum bu ngeen nekkee moo indi leen di ñu gëm wa yubayyinu llahu lakumul ayati yàlla mi ngi leen di leeral ay wallahu yàlla alimun mooy ki xam hakimun mooy ki xarañ inna lazina gaa yi nga xam ne nag yuhibbuna dañoo bëgg gis nga naafiq yaa ngi nii anta si amu siiw alfaahis di jëf ju ñaaw fii lazina ci ñi nga xam ne amono gëm nañ lahum am nañ azabun alimun bëgg mu metti mu leen di xaar fii dunya fii ci àddina wala axirati ak ci àlaxira wallahu yàlla ya'lamu xam ne wa antum yéen laa ta'lamuuna xamu leen wala la fadlullahi bu doonte ngëneelu yàlla aleykum gu mu leen defal wa rahmatu ak yërmandeem kon mu doy waar de wa anna allaha nag yàlla raufun ñeewante la ku ñeewante rahim ku am yërmande la ko mooy doon indi mbugal mi léegi ya ayyuhal lazina amanu yéen ñi gëm laa tattabi'u bu leen topp xutuwaati seytaane jéegoy seytaane lam leen di dicté di leen fi jaarloo baaxul man yettabi ku topp xutuwaati seytaane jéegoy seytaane fi innahu nag moom seytaane ya amur day dégle bil fahsaa'i lu ñaaw wal munkar ak wax ju bon jëf ji bon ak wax ji ñaaw lay dégle wala fadlullahi aleykum mi ngi feddali war rek bu doonti ngëneelu yàlla gum leen defal wa rahmatu ak yërmandeem ma zaka du sell minkum ci min ahadin kenn mënta tax daram set abadan jamais walakin allah waaye yàlla yu zakki mooy setal dero man sa ku ko neex setal na dero Aysa ak safaan nee la demee Aysa caqam la doon wër bam di faj aajom caq ba dagg mu ñëw fekk ñee sëf gilee moom dem seetlu wu ñu nekkul ci biir jigéen ñi dañoo oyofoon mu ñëw fekk arme bi dem mu jaaxle toog fa mu toog fekk safaan bokkoon na ci jàmbaar ku ko aadee arab la ba arme mosaani dem di xeexi am na jàmbaar yu jiitu dawal seen naaru góor ay gangster ay jàmbaar di xool est-ce que amuñ ci dogale arme bi ci kanam di leen tëru man ñu mën nañ xeex ak mbooloo wala ñu bàyyi arme bi yoxal leen ñu dem ñu topp ci ginnaaw topp leen est-ce que amul ku leen di dab wala ku réer lépp gis nga nii la amee lii moo doon cause bi tax arab daan def loolu mi ngi nii tey bu fekkoon loolu amul woon kon du for Aysa ci àll bi nii wallahu yàlla samiun dégg na lépp alimun xam na lépp ba ay bu wàccee nag fa suri kontaan an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa yadhaku mu commencé ree bu basara mu bégal Aysata bil bara ni ko sa der set na yàlla setal na sa der
fa qaalat laha ummuha yaayam ne ko xoomi jugal waskuri nga delloo jugal nga sant rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala mu ne ko yaay laa déedéet wallahi man kay laa askur duma sant illallah ku dul yàlla alla si mi nga xam ne barra ani mooma setal de waaw bu ba'da zalik ginnaaw loolu nag amara dégle moom alayhi salaam an yuj la da ne nañ caw man sarraxa bil ifki képp koo xam ne xóotoon nga ci di wër di wax di yàq deru ay sa tuumaal ko mook safaan nan la caw samaani na jaldatan juróom-ñett fukki yar waxi juróom-ñett fukki yar xaddul xaasifi ku xas julit loolu lañ la war a caw wa kaanu nekkoon ne salaasata ñetti gaay ñoo ci gënoon a xóot ku ñu wax xamanatu bintu jasin jigéen la de ak mistah bintu usaasata bee nekkoon kër abubakar ak ku ñu xasan ibnu saabit seetal lii waka moo tax dañu baax la ñu woon de waaye nag bu xew-xew ñëwee nga maandu nga tee nga dal ñi bokkoon nañ ci ñë ëppoon commentaire di wër di yàq di wër di siiwal yàq di raayse wakaan nekkoon na abubakar yéen fiq moo doon dundal ala mistah bi ibnu usasata bi li qarabatihi minhu parce que mbokkam la woon jarbaatam la woon wala maa teg kalam moom waxtaane nag bil ifki sosal aysa bi siiwal ko ñëpp xam ne moom mi ci la bokk xataa anhu nafaqata mu daal di arrêté dundal bi ne dootu ko dundalati fa anzalallahu gis nga yàlla wàcc wala yeetil bu mu giñ ul fadl borom ngëneel yi yow da nga baax bul giñ minkum ci yéen wa saati borom koom-koom yàlla jox na la as wërsëg bu ñu giñ an yootoo ne duñ dundalati ulul xurba seen mbokk yi wal masakin ak miskin yi wal muhajirin ak ñu gàddaay fi sabilillah ci yoon yàlla wala yaafoo nañuy jéggale wala yasfu ñu baale ala tuhibboona xanaa bëggu leen an yaxfirallahu lakum yàlla jéggal leen wallahu yàlla xafurun rahim de ku mën a jéggal ku mën a yërëme la fa qaala abubakar xam ne aay bi ci moom la wàcc parce que moo giñoon ni dootul dundal lan mista fa qaala abubakar bala ahakay nuhibbu zalika bëgg nañ yàlla lan jéggal ñu koy yërëm ñu yaa rasulullahi wa aadamu continue nag an nafaqata di dundalaat an mista lam ko doon jox sax da koo yokk fa hazihi lii maddaarul munafiqina nafiqi lii lañ doon def de yàq rek lor jullit yi rek di leen féewale di yàq rek allazina yadxuluna baynal umam ñu ngi duggoon ci biir jullit yi muzhirina lahum al mahabbatu ñu feeñal cofeel ne ay jullit lañ wa qulubuhum fekk seen xol yi moom loo at mi ngi fees dell xeq lañ ci soxor ak kiñaan guñ iñaani jullit yi yatarabasuna ñu ngi toogoon di xaar rek al fitna ñëw musiba am rek bu dal jullit yi ñu ndokk naan ñaw lii rek lañ doon xaar fa mata raaw moo tax saa buñ gisee baaban buntu laxa pour loolu rek wala jox ñu dugg ci am occasion fa naouzu ñu ngi muslu billahi ci yàlla minhum ci naafiq moom bu jaxasoo yow rek mi ngi lay yàqal lu rëy wassalaamu aleykum wa rahmatullah